Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di kenn. Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp mi ngi noonu mbokk yi seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bii nga xam ne mooy xam sa jàngkat mën nga woote ci 77 557 54 54 77 557 54 54 bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV. Ahmadou Bamba kenn la. ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dex onze billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba. di wax mbokk jullit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Ahmadou Bamba Kenn la TV fii ci Thiès ñu nekk seen émission xam sa jàngkat ki lañ koy présenté seen doom seen xarit bu nu zikrullah bu Thiès bu Serigne Khadim Fall Mamoun Moustapha Fall. waaye balaa loolu noonu la ñuy nuyoo suñu kilifa suñu njiit ci yoon wi di Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bachir di ko ñaal mu yàgg fi lool tànd ak wér Mbacké Balla. noonu it la ñuy wéy ba dugg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nuyu fa suñu wasila suñu kilifa ñun tam ci yoon wi muy suñu Cheikh jëm di ko ñaal mu yàgg fi lool tànd ak wér Fall yaram. noonu it la ñuy nuyu kilifa Thiès gi nga xamante ne si képp ku yeewoo Thiès ku ne amal nga ko njukkal muy Cheikh Saliou Touré di ñaan mu yàgg fi lool tànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. tey nag émission bi moom daanaka li muy waxati rek c'est spécial ndax kii ñu fekk si fii ñu gën koo xam ci tàggatu yonent nga xamante ne si mbuxuma Sénégal waaye addina yëpp ñoo ko ràññee macha allah ñu naan ko Serigne Khadim Thiam mu Cheikh Saliou Touré. loolee nag képp koo xam ne si wax nga tur boobu rek sa xel dina am fu mu dem ndax ku ne Khadim Thiam rek xam ne Khadim Thiam moom yematul Thiès yematul Sénégal ñëpp koy safoo. tey nag ñu ñëwoon ba fii cherché ko tey dalal ko fii ci émission xam sa jàngkat noonu tamit la ñuy nuyu suñu waajuru góor yi nga xamante ni si wax dëgg yàlla moo ñu dalal fi dalal bu mucc ayib di sunu lépp wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi sëñ Abdoulaye Jaxate wax dëgg yàlla ñu fekk ko fii ci këram mu dalal ñu dalal bu mucc ayib di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw yokk ay xéewalam ci barke Seexu Xadim nga xam te ne ko xool rek xam ne ku sëñ Tuubaa dimbali la ñu ngi lay ñaanal papa yàlla defal la tawfeex ci barke sëñ Saliou Touré mi nga xam te ne sa waay la noonu it la ñuy nuyu tamit sunu yaay di soxna Mariama Silla nga xamante ne wax dëgg yàlla moom it noonu paa bi def rek noonu moom tamit noonu la def ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom tam mboolem jabal gu ne ci biir kër gi fii nag ku ne xam na ne moom mooy Touba Njaxate loolu moom yaakaar naa ne ëmpatul doomu aadama yi kon noonu la ñuy wëyee daal di nuyu seen Xaadim wax dëgg yàlla muy ku baax di sama nijaay sama lépp macha allah ñu yàgg koo safoo lool kon seen Xaadim asalaamaaleykum. waaleykum salaam waa Cheikh Ahmadou Bamba Kenn la TV. dëgg yàlla nuyoo bi ku ko dégg xam ne sa xol sedd na am na loolu suñu daan Mbàkke waxoon nit ki daa war a xam li mu bokk leen ko boole mu doonul dara ku la xool xam ne da ngaa bokk ci kër gii ñu naan Ahmadou Bamba Kenn la TV ndax bokk nga ci ñoon taxawee fii ci bisub Kenn la Sëriñ Tuubaa moom ne ñu ngi koy waajal nga xam ne jàpp nañ bis bi sax yaakaar naa ne incha allah rabbi siiw na ba noppi yàlla suñu bam yóbbu ñu seeg jàmm kon Xaadim dañuy daal di jublu ci laaj bi ndax tey laaj yi xaw naa takkut ndax waa régie tamit seen internet yi ñu ngi envoyé message yi kon xam naa bu loolu jàllee dañuy jàll ci question yi incha allah rabbi bu ko defee gaa yi ñuy teewlu daal di mën a kontaan seen xol sedd incha allah rabbi waaw question bi ci njëkk na dañuy laaj kan mooy seen Khadim Thiam xasida loolu daal bëgg nañ mu leer ci bopp askan wi kan mooy seen Khadim Thiam xasida ndax ñu bari dañuy gis seen Khadim Thiam rek daanaka ndeysaan ak mbég meeg yaatu jeeg yooyu yëpp mu jaaxal leen loolu ñu bari sax xamuñu Khadim Thiam sax bu ñu ko gisee mën a laa sànq ndax ko xool awef geeg dal geeg lépp daal te Sëriñ Tuubaa dong ngay dund ñu laaj kan mooy seen Khadim Thiam xasida ñu bëggoon nga leeral leen lépp bu ci bàyyi dara. ñu ngi ziarat bu baax di dellu nuyu barab bu baax di nuyu jiite ci nuyu bi xalifatul am Cheikh Mountakha Bachir mu gën fa yàgg te gën a wér lool di ziar suñu Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ziar sunu wasila sunu buntu Cheikh Saliou Touré mu gën fi yàgg te gën a wér lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa ko yéene waaye ñu ngi yëkkati sunu kaddu ziar ak ay nuyoo jëmee ko ci sunu kilifa gi nga xam ni moom lañ feggool mooy suñu yaay Sëriñ Abdoulaye Jaxate ak mbooleem njaboot gépp rek suñu yaay Mariama ak sëñ Cheikh sëñ Alaaji di leen jox seen wàccuwaay ndax barab bii tey jii ñu leen dalal
mook barab bee ñuy dallu ak barabu Sëñ Saliou Touré bee mu nekk ñoo yem moo waral ñu am sañ-sañu ñëw fi keroog bi ñu Sëñ Aline di wax invitation bi dëppook Sëñ Cheikh mii bokk ci ñu yor saytu sama liggéey ci xaside yi ma ne ko gannaaw yaay seere si kon du weesu kër gi ndaxte kër gi kër Sëñ Tuubaa la kër Sëñ Saliou Mbàkke la kër Sëñ Abdou Lahad la kër Sëñ Souhaïbou waaye kër Sëñ Saliou Touré la sunu kër la it moo waral ñu teeru leen fi tey question bi nag dana simple loolu Sëñ Xaadim Caam xasida moom ab taalibeeb Sëñ Tuubaa la buy sàkku ngërëm te bëgg ñu nangul ko ak taalibeem. émission bi moom tey xam naa ne loolu moom man maa koy ñaan waa Régie maanaam temps bi moom il faut que ci yokk ndax question yi xam naa ne takku na te xam naa ne lu duus nag wax ju ci waaye nag waaw noonu tamit la ñuy wëyee daal di jublu ci question yi wax dëgg yàlla daanaka mu ngi guddi Sëñ Xaadim lan moo ko dugal ci jàng xasida ndax am na ñu baree ba dañuy gis Sëñ Xaadim rek xamuñu maanaam xasida gi ndono la wala cofeel gu ko dugg la wala lu mu bëgg la di ko def wala loola Sëñ Saliou Touré digal la ndax man xam naa ne mu ngi ci machine bi incha allah rabbi témoignage yëpp dina ñëw am na ñoom moom ñu la xam nañ démb waaye ko xool Xaadim Caam démb xool ko tey xam ne Sëñ Tuubaa dimbali na ko macha allah kon yàlla na Sëñ Tuubaa gën laa taxawal waaye bëggoon tamit mu leer ci bopp askan wi Sëñ Xaadim Caam lan moo ko dugal ci jàngum xasida ndax ndono la wala cofeel gu la dugg la wala loolu Sëñ Saliou Touré digtal la. njàngum xasida moom mën naa ni kenn du ci dugg ndono dugal la ca tawfeexu Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa mooy tànn ñu koy defal ñuy santal bu baax ci bi mu ñu boolee ci aw ñooñam ñu koy yëkkatil ñun nag sunu njëlbeen ci sunu tuttànk yàlla dafa dogal bi ñu gimmee ba am fukki at ak lu teg as lëf rek sunu kilifa gi ñuy wax Sëñ Abdou Lahad Seck daa bokkoon ci daayira Hizbut Tarqiyyah bu selul Tëngéej daal ñëw fii nag fekk boobu ay gone lañ rek fukki at moom gone la gannaaw Sëñ Tuubaa la ñu tuddee mënuñu kii kat du ma ko bàyyi mukk muy tabbi ci lenn lu dul dugal ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ndax ñu yëkkati ci 1991 tabbal ñu ci daayira Hizbut Tarqiyyah fekk boobu la ñuy soog a sos seen daara ji fii ci Thiès nekkoon jàmm gën biñ duggee ci daara ji it fekkoon boobu it fekk nañu fer ijji mooy faronto as tuut as lëf ci alxuraan nga xam ne sunu njàng ci daara ji gaano loolu ba ñu bokkoon ci tout tànk yi nga xam ne ñoo yoroon njàng ma ca daara ja nga xam ne daanaka kuréelu 1 ba Sëñ Aliou Souaré mi ci daara gi la bokkoon waaye xam na ni tout tànk yooyu ñoo doon kuréel 1 ba gannaaw gi ci la mag ñi ñëw ba doon kuréel 2 ba mujj géet mag moom ala kulli xaal ak gone moom faw am lu ci dikk waaw kon day mel ni sunu njëlbeenu njàng ci Hizbut Tarqiyyah la tàmbalee waaye bi yàlla dogalee it jëmmi Serigne Saliou Touré ji ñu tàbbi ci ay loxoom ndax keroog bi ñuy inauguré Hizbut Tarqiyyah fii ci Thiès Serigne Saliou Touré moo ñëwoon inauguré si ko 91 la bu ma juumut ndax jàpp naa ne duggul 92 keroog bi mu ñëwee it gannaaw man ci gone yi bokkoon naa ci gone yi nga xam ni ay dañ leen tàggatoon ci njàng mu gaaw mi bokkoon naa ci gone yi nga xam ni mën naa ne keroog man maa représenté daara ji taxaw ci kanamu sëriñ bi ñoom Sëñ Adou Diagne yàlla na ko sama borom dolli leer dolli ko ak ngërëm ci barkeb Sëñ Tuubaa ñoom Sëñ Youssou Diop mii déw jëriñ Baye Sérif Ndiaye ak ñenn ci magi dëkk bi ñoo nga fa woon Sëñ Saliou Touré ñëw inauguré si daara ji bi mu ñëwee it maa ko tari xasida maa ko jàngal sermon Sëñ Abdou Lahad ñu Youssou Diop bu mu jumul laaj ma lenn ci xam-xamu fiq muy néew ak a bëri ci farateeg yooyu ñu tontu ko ca keroog maa ngi fàttali ko loxoom bu tedd bi la teg ci sama bopp nga xam ni sama cofeel ci moom ca la tàbbee nag nga xam ni saa yu ma demul daara ji rek maa ngi ci sëriñ bi di ñëw ci moom di bokk ci gone yi ci di njàngum daara jeeg jàkka jeeg yooyu ba nii mu ma simpee nag moom def ma ab jàngkatam ci biir jàngkat yi kon day mel ni njàng mi am na fu mu njëlbeenoo waaye ndimbalal Serigne Saliou Touré fu ma mën a yegg ci njàng ak lu ma ci mën a am moo ci yóbbu waaw waaye du fekk ma bàyyi di jàng xasaayit di ko yëkkati mbaa maam di ko jàng di ko yëkkati donte nag ay ñooñu alxuraan lañu ay ñooñu xasida lañu waaye daawuñu ko yëkkati xasida moom bu ma juumut ci sama askan ci man la njëkkee waaw. yàlla na law ba sëdi yeeg ñuy roy ak ñëpp daa ciy jariñ ci barke Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla xol sedd na ci question bi nga tontu wax dëgg yàlla bëggoon nañ mu gën a gudd waaye nag li doosi na waxee cinde waaye ku xool ni nga waxee xam ne xool nga waxee ko xool xam ne Sëñ Tuubaa defar na la ndax moom lépp yaakaar naa ni jàngkat yi ber nañ waaye loolu ñaan champion yi xàmmee nañ leen ndax Thiès moom dafa nekk dëkk bu doy waar loolu boo xam te ne si maanaam pour nga réussir fii ci maanaam mbiru mbooloo dafa xaw a doy waar
kii nag day laaj ndax Xaadim yan métit la mës a dund ci jàng bi ndax ku ne xam na ne loo doonu talib doo doon sëriñam foofu nga jaar sa promesse yaakaar naa ne kon loolu jagle la lu suñ maanaam lu Sëriñ Tuubaa namm ci yow la mu daa koy doxal jaarale ko ci jëmm jooju gu tedd kooku ñu naan ko Cheikh Saliou Touré ñu ñaan mu yàgg fi lool wax dëgg yàlla kooku maanaam kenn mënut a Xaadim Caam te néew Cheikh Saliou Touré loolu nag jagle la man de wax dëgg yàlla bëgg naa ko am na ñuy waxee bunam si kur laa ak bunam si Xaadim Fall bëgg naa amee noonu Sëriñ Saliou Touré ndax dama ko bëgg sama xol bi xam naa noonu tamit lañu lan lay joxee nga tontu ci loolu ndax yaakaar naa ne ku la xool rek du gis lu ci yow lu dul ak murit loolu daal moom wax dëgg yàlla maa ngi koy seedal sama baay bi nga xam ne si wax dëgg yàlla ku baax la ñu nekk fii ci këram di Touba Njaxate kon dañ lay jox nga daal di doxal ci question boobu bu ko defee ñu mën a jàll ci yenn question yi maanaam Sëriñ Xaadim maanaam jàng mi nga xamante ne si moom moo la dikkal yow ba nga koy jàng ba nit ñi di la ci roy ak ñëpp di la bàyyi xel maanaam fan nga ci jaar ci métit man de xanaa bu ma nee jaar naa ci métit ci xasida daanaka ñi muy dégg dañ maa war a duma ndax ay tawfeexu Sëñ Tuubaa rek laa ci gis bu dee am na métit da xanaa mooy ñi xamut li nga ne lu mu doon jàpp ni am taxawalu la wala am jot la wala ndax dañoo jàpp ni njàngum xasida jagle la ku ci ne Sëñ Tuubaa moo la ci dër du am métier de du am métier man jàppewu ma ko am métier liggéeyal yàlla la jaamu yàlla la ndax li ma gëm mooy mënis naa jàng xasida ne ci leneen te du yàq dara ci sam njàng ndax daan doole moom leneen la waaye diirub ma fere igi di jàng xasida ak léegi tiis wu ma ci yëg wala métit mbaa jafe-jafe day fàttalikuwuma ko ak cant rek laa ci yëg ak cant Sëñ Tuubaa képp laa ci yëg boobu ba tey ndax lépp lu ma daw ba nar ko wuti muy sama coona bu ma gëstoo am murit jox ma ko ngir Sëñ Tuubaa boole ko ki jooy ak aku mbég kon day mel ne ay tawfiix laa ci gis ak ay teraanga ak i xéewal waaye dajuma ci métit xanaa kañ tiis yi mooy ñi xamul li nga ne lu mu doon rek ba jàpp ni da ngaa war a balool ne ca leneen fekk ni li nga ne mooy li gën lépp muy xasida yi yaram daw na lool ndax yaakaar naa ni gars yi moom léeg-léeg ñu toog naan li ma daj waaye affaire yi yombul naa nga waaye nag noonu rek la mën a demee ci yow ndax kuy sa turandoo Cheikhul Khadim borom jàmm ñi kon dañuy daal di woy ci question yi daal di gën a doxal ndax daanaka question yi xam naa takk macha allah ñu ngi am mbégte ci toog gi toog ak yow waaye question bi ci toppit question ba am solo la wax dëgg yàlla mu doon question boo xam ne si bokk na ci question yi gën a yokk jotaay bi muy Sëriñ Xaadim buy jàng Jazaawu Sakkoor ni nit ñi di def maanaam nga xamante ne si bu ne dara Jazaawu Sakkoor rek xel du dem ci ku dul Cheikhul Khadim loolu lan la lay def te air boobu nan la liggéey ba nga téye ko noonu comme ni nit ñi di téewee yeneen mag ñi nga xam ne da nga yor sa yeneen bagage bopp am na ko ni ma sax Xaadim moom yaakaar naa ni boo ko royloo woon mag ñi daan jàng Sëriñ Tuubaa sax bu ko royee nga ni ñoo toog di jàng waaw maanaam booy jàng Jazaawu Sakkoor nan la lay def ak air boobu nan la dikkee. Jazaawu Sakkoor nag moom day lu doy waar jàng gi ma ko jàngit la ci njëkk mooy sama yëg-yëgu bopp la mooy sama digganteeg Sëriñ Tuubaa ñaareel bi it xam gu ma xamoon ni Sëriñ Saalihu Mbakke ku bëggoon Jazaawu Sakkoor la ndax daa am bis Baye Mor Diouf di doom Baye Isma Diouf mii di doom ci Baye Omar Diouf xasaayit yàlla na ko sama borom dolli yërmande ak njëggal daa am bis ñu toog palaasam di waxtaan ci xaside yi ak olofal yi am benn magi baayam bu dëkkoon instant fàtte naa tur ba ma laaj ko ni ko bàyyi xaside yi ak wolofal yi nuñ demee mun ma xaside yi de mbindum Sëriñ Tuubaa la waaye wolofal yi de moom am na lu ma ci yëg sama diggante Sëriñ Saaliw Mbàkke bis nee na bis Sëriñ Saaliw dafa ñëw fii ci këram gi jàmm gën ñoom seen daayira instant ba ñëwoon di ko siyaar si bi ñu ci guddi ajjuma bi ñu jàngee xasida ba noppi ñu ne am kenn ci ñoom koo xam daa mokkaloon Jazaawu Sakkoor taxaw ci ginnaaw permis di ko jàng nga xam ne ñoom yàkkamti nañoo ñibbi ndax boobu jàng nañ ba ñaan am kenn ci ñoom ku wax ni moom day daa war a xam ne wala falam yi saful Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw xasida yi rek ko saf nee na li ñuy jàng yëpp Sëriñ Saaliw nekkee moom mu ngi tuur ay xéewal naka lañ noppi rek mu fi tasu leen ñu woo leen mu ñëw muy tontu ka wax loolu ki wax ni Jazaawu Sakkoor safu ko nee na Sëriñ Saaliw Mbàkke ni ko Jazaawu Sakkoor de ku mu saful ndami Sëriñ Tuubaa rek la saful neen daal di yëkkat daal di génnewal ay xéewal nee na ci la xamee ne kon wala fal yi jëm ci mag ñi bind jëm ci Sëriñ Tuubaa lu am ay leer la lu Sëriñ Tuubaa nangu la rawatina Jazaawu Sakkoor nag nga xam ni moom ndami Sëriñ Tuubaa yi rek lay biral
ci diggante jéeri ji ak géej gi ci diggante Dakaaru Mayombaak Île di Burike Katanaak Luwangaak fu ne rek sëñ Tuubaa liggéeyal fa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu tedd boo xam ne nii kenn mësta gis lu ni mel kenn mësta dégg lu ni mel loolu sëñ Tuubaa rek moo ko def kon loolu ñun buñ koy jàng lu jiitu ñu koy miin mbaa ñu koy mokkal sax ba di ko jàng musu wàcc nañ ko ay ati at saa yuñ tey xasida gi di ko jàng wéet ci ay xaal la ñuy yóbbu ci ay jooy yu métti la ñuy yóbbu ngir sëñ Tuubaa waaw. waxee rek xam ne sa xol sa nga koy waxe loolu nag moom mooy bëgg gu dëggu gu ànd ak tawféex ndax ñu daaw sakoor du ku nekk koy jàng ci mim réew ndax mag ñi rek daanaka ñu koy yëkkati ñi may dégg ñu koy jàng ñëpp daanaka du maanaam duñ ci jàll ay bayit yu bari waaye yow ku la dégg daanaka lépp ngay jël macha allah rabbi yàlla na yàlla gën laa kàttanal waaye bu loolu jàlleet ñuy laaj sa déplacement pour ku la bëggoon a engagé programme fan lay jaar ndax xam ne dafa am ménagère wala dafa am ñoo xamante ni si ñoom ñoo koy doxal loolu bëggoon mu leer ndax ñoom dañ lay soxla waaye jot la nag dafa yombul loolu moom bëgg naa nga wax gars yi man moom am ne bu dee man sama loolu naa jot waaye xam naa jot loolu yombul moom. waaw suñu Xaadim Caam daal xasida mu Sëñ Saliou Touré moom ab ndongo la ci biir ndongo yi rek ñeddiwul dara xànjiwul dara yëkkatiwul dara ku ko woo jotoo ko it sax bu gisee sa appel wala li gis mooy ci wàllu xasida yi nit ki lim moom lay jaay waaye lim moomut du ko jaay ah xasida yi alul Sëñ Tuubaa la man de du ma jóg dem ci benn barab buñ ma woo laaj ca lenn saa yu ma ca yeggee nag luñ ma ca jox ma sante ko yàlla luñ ma ca joxut ma sante ko yàlla te xam ni Sëñ Tuubaa dana ma bett ci ay barab léegi ci subaa ci mujj rek dama xëy am tuuti aw tiis wu ma dab ma toog di ko jàmbat ñu dugg ko Sëñ Saliou Touré téye sama tey siir ak sama wakaana lu jiitu mooy ubbi xët wi di jàng ki ma envoyé xaalis bi woon ama ko woo ngir sant ko waaye jotuma ko mu lànk maa wuyu nga xam ne bëggul sax jërëjëf yi ma ko wax bëggu ko kon bu fekkee ni ñi nga séqal am njàng xasida ñiy bëggee sam njàng kum ci mën a doon teraangaam jiitu ci yow démb tey soo ko ñëw ndax yàlla na ñu woole ni la ñëwal jàngal ñu nga ne nangam ngeen may jox ndax loolu ngor nangu na ko kon te bu fekkoon laaj ci dagan na xanaa Sëñ Tuubaa mi ko bind war naa bind ci xasida gu ne ni xasida gii ma bind ku ko jàngati ëllëg bu subaa nag ma joxal nangam sama njaboot te defu ko te ci bayitam yi ci lañuy tedd ci la ñuy amee mbubb ci la ñuy amee kër ci la ñuy amee woto ci la ñuy amee soxna ci la ñuy amee njël ci la ñuy amee lépp te laajuñ ci dara kon buñ dee ay gor waruñ ci laaj dara man laajuma dara ci kenn lu ma waay jox ma jërit waaw njàngami mooy sama jaamu yàlla mooy sama liggéey Sëñ Tuubaa waaw loolu moom loolu xasida yi moo ñu fi indi xasida yi daal moom moo ñu fi indi moom ndax nag nee na moom wayu wi dëpp gaal kenn du ko way ci tefes waaw te samay kilifa nga man nangam moom wóorul lu jàng xasida wóorul xasida yi daal moom wér na ma maa ngi ci moom waaw xasida yi nag mooy lépp moom xasida yi mooy lépp amul lu mu tële waaw ku ne ci xasida yi amul lu xasida yi tële ci yow amul lu xasida yi tële ci genn aajo it waaw waaye nag sëñ Mbaykan moomu ne ko ñu ngi koy jégalu bu wootee jotul waaye ñu ngi koy seer bu baax a baax di ko jox wàcc waayam xam ni ndongali moom maam jafewul daa jafewul sax ndax ku jafe mooy jafe-jafelu man as ndongalaa rek loo xam ne fu waaye tourné gis ma waaw nekk Sëñ Tuubaa rek waaw nañ ci nekk rek. Ousseynou Thiam war nga ko xam muy ku baax wax dëgg yàlla nekk courtier fii ci Thiès di defal teraanga jànkat yëpp muy sama nijaay di sama xiyaay baax loolu di la safoo bi mu jegee ne yow laa dalalit wax dëgg yàlla si naa alin mi yóbbante na ma kàddu ya muy sàkku ñaan di wax ni mu ngi topp émission bi liggéey Sëñ Tuubaa perte nga ndax yaakaar naa ni loo xamante ni si amul ngumbaay amul lenn lu yàlla rek ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa kon yaakaar naa ni loolu moom mbiru jaam ñëpp la kon bu ginnaaw loolu bu jàllee dañuy jàll ci question yi ndax Sëñ Xaadim ñu ngi kontaan ci yow di nuyu suñu wëlëri bii nga xam te ne si sëñ Cheikh Jaxate barki dem moo njaay daaw mooy sa ménageur moog Pape Banda barki dem laa ko fekk paasu fallu mu defal may teraanga boobu dina ma was bu bari mais c'est sponsor la bokk nee naa ko moom mooy joxe café waaye ba di gisagu ma ko ñu laaj ndax Sëñ Xaadim mës na def tournée internationale am na koo xam ne moom nee na ma jékki-jékki na daan la gis jékki-jékki sa turu yàgg mënatu laa teg bët ay programme yoo xam ne si mu ngi fii Thiès waaye pour mu teg la ci bët problème la ndax mi laaj ndax Xaadim dafa mës a def tournée internationale am Afrique la yam wala génnagul loolu daal bëggoon nañu mu leer ci mbokki askan wi. waaw sëñ bëgg na yàlla dogal na ni nag xam na ni njàng mi moom international la waaye jëmm ji moom national la ba tey waaw sëñ Cheikh
waa jëmm ji moom national la ba tey ndax génnaguma Sénégal jàngi fenn waaw ndax xëy na du ñàkk sax woote gi waaye ñàkk a laaj gi dana waral ñu woola ci barab nga war a jóg ak say moyen bopp war a am loo bàyyi ci sa kër war a am loo bàyyi sa ginnaaw bu fekkee ni maanaam mën-mën mi newul ci yow da nga daal di bàyyi lool rek te liggéey ak Sëñ Tuubaa fii nga xam ni kon maa ngi lancé waat appel ci ñiy jàngaloo jànkatu xaside yi ndax bu dee ci biir dëkk bii bu ma jëmee ci barab aw ma essence sama oto Sëñ Cheikh Jaxate mii dama koy ni ko Cheikh boole ma gaay de passage ñu koy sant bu baax ci taxawaayam ci ñun ci biir ak ci biti muy ci xaside gi muy ci mbokk gi muy ci lépp ndax sama sanga ak ci lu mu mën a doon rek chaque fois ci lépp mu ngi taxaw ci sama wet musul daw musul yokkat ci lenn te jànkatu xaside du am millionnaire du milliardaire ku ñu jox addiye muy dunde la kon bu mënee stable am na ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale googu nag moom mii kenn jiituwu ko ci moom ak sëñ Alaaji ak suñu jaay ji sunu baay waa njaxate gépp kenn jiituwu leen ci sëñ Pape Banda it soriwul mu ngi sowu ñu ngi koy sant bu baax de passage docteur Mohamed Mbodj moom mii moo ma ko sant kon loolu da lay wane woon fii sax amut suñuy biir waaw sunu mag la di kenn ci man koo xam ne nii maanaam keroog bi seet naa leen di wax dafa ne moom mii kat bu ñu ko deful fii nañu ko defee ko docteur Mbodj sëñ Aliou ni ma mbaa kër Jabel Gueye mën na ko njaxate lañ ko defee ndax fi ñu ma ko waxee fii nga teewee ak fii njaxate képp moo fi dagan def ko fi kon ñuy lancé waat rek ñiy bëgg xaside yi na ñuy bëggal ëhlu xaside ngir Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa rek tax bu ko defee ñu lay xamal ni moom sëñ Xaadim mu ngi ci dëkk bi génnagul demagul fenn waaye ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ni fu waay dem ci xaside yi moo la fa yóbbu moo la fay liggéeyloo yàlla lañ liggéeyloo waaw ci dun bépp nag ci àdduna sépp ba jëmm ji déplacé wu di fekki bayit ya ca barab ya ñu ànd li seen ci te muy li gis lu Sëñ Tuubaa gërëm bu baax a baax a baax ndax koo xam te ni si daa bàyyi léppam jublu sëriñ bi moom ko ko jàppale rek mel na ni yoonu mu nga jàppale ñu leen di ñaan suñu borom taxaw leen ñoom tam yokku leen ci barke Seydina Muhammad waaye nag Seydina Aliou Souaré xam naa ni tey moom xam naa ne yëm la indil xam naa ne c'est autre chose loolu moom benn affaire la nee naa ko da ngaa beral Xaadim loxo wax naa ko ni ko carrément moom dinaa bu ma génnee dinaa waat Moussa Seck ni ko carrément que Xaadim day tey suñu Aliou Souaré da koo beral ndax yokkal na ko temps bi defal ko micro trottoir defal ko ay interview am nañ si moom amul fenn sa diggante ak moom bëgg naa mu leer tamit ci mbokk yi après incha allah rabbi ndax xam naa ni doon na loo xamante ne si moom kenn natable ko ndax moom mii damay wax ci yow lu bari barke Cheikhul Khadim wax na ma ci yow loo xam ne si wax ne du may fabriqué moo toog ni ma jàngkat yi Cees yi ku ci mel ne Sëñ Xaadim yombut ndax dafa oyof mën naa kaf ba xalim la bëgg a wax te du ci yowutum du ci te loolu man yow kon référence nga man bisi tey bokk naa ci si sa idole yam nañ si man dama lay roy ndax daa nga fekk fee place Baye Bara Seck sa baay bu baax ba ñu koy nuyoo partage fanee passé moom bii passé rek moom leen invité woon wax dëgg yàlla moo doon émission bu mucc ayib wax dëgg yàlla di ko baax wax dëgg yàlla kon dañuy jàll ci question yi ndax ku xool sa palmarès xam ne amul benn gàkk macha allahu rabbi yàlla na suñu borom yokk la defal la tawfeex ci barke Cheikhul Khadim waaye sa digganteex Cheikh Saliou Touré bëggoon nañ nga dikk ci ndax mbir la moo xam te ni mbirum biir la waaye du ñàkk dañ ci am loo ci mën a cof daa koy baaxee askan wi ndax du lépp la ñuy wax waaye nag ku la xool di gis ci sa jëm ji Cheikh Saliou Touré man mi doxee yow xawma ni ndax Cheikh Saliou Touré mooy soti la waaye xam naa ni Cheikh Saliou Touré am na fu mu teg ndax am na ñoo xam ne si ku ci mel ni si Aliou Souaré ni mu mel ak Cheikh Abdoulahat di sama xarit ku ko gis sax da nga naan moom mooy wasilaam te ko ki internet yi nga xam ne ni moo ñu seetaan ndax Xaadim Caam diggante mu Sëñ Saliou Touré lan sànq wax nga ko waaye bëgg naa mu gën a leer ci mbokki askan wi ndax mbokki internet yi ñu ngi waaye dugg mu leer balaa ñoo dugg ci internet yi incha allahu rabbi question bu doy waar nga laaj waaye xanaa ngi tontu ci li ñu mën a tontu rek ndax Sëñ Saliou Touré yàlla na ko fi sa borom gën a yàggal te gën ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla dafay dogal ñun bi ñuy tàbbi ci ay loxoom xamuñu ak mbaax xamuñu ak mbon gone gu am fukki at ak benn mbaa fukki at bu waxee ni bi may tàbbi ci diw lii tax ma tàbbi ca loolu daa dox ba loolu ne ci xelam mu wax ko rek waaye bam ci tàbbi xamut ñun sëriñ bi yàlla moo dogal ñu gimmi ci jëmmam ji bëgg ko cofeel képp moo ñu boole ak moom nag cofeel
te cofeel googu nag moom yaakaar naa ne mooy lépp ndax ku tedd ki sax wax na ni diggam ak sallallahu alayhi wa sallam liggéey gi ak tagg gi du leen lu cofeel daxaani li ixdaami nabi xubba zaatihi kon day mel ni bëgg jëmm ji rek moo tax mu koy liggéeyal bëgg jëmm ji rek moo tax mu koy tagg ñun nag suñu diggante Sëriñ Saliou Touré bëgg jëmm ji rek moo ñu boole la gees nag loolu moom la moom sëriñ bi mooy sëriñ bi ñun ay ndongo rek lañu wér nañ ni de moom gëm moom rek lañ gëm moom rek lañ bëgg it moom rek lañu wóolu loolu daal moom wér nañ ci sunu xol moom la gees nag bu fekkee am na lu nit di gis sama diggante ak moom ci jëmm jooju di lu mu ca mën a gis rek moom moo ko ca gis waaye jëmm ji de moom bëgg rek laa ca mën mënu ma ko cee weesu bëgg ak jéem a liggéeyal waaw sëriñ bi yëg naa ni nag moom wér na ma ni de retour li ñu naan de retour moom bi ma ko bëggee ba noppi gëm ko wóolu ko yëg naa ni moom bëgg na ma lool moom loolu yëg naa ko moom jàpp na ma lool téye na ma lool suturaal na ma lool dimbal na ma lool loolu yëg naa ko bu baax Sëriñ Saliou Touré aw ma fayam waaw. sa diggante Sëriñ Saliou Touré moom yaakaar naa ne altine ak talaata la bis doxul seen diggante ndax ñëpp yaakaar naa ne ñu ngi naan ma suñu xaam dem nañ ba ñu bari dañ koy jaawale ak doomi Cheikh Saliou Touré ngir jege gi ak fulk bi na nga ciy taxawee mu doon taxawaay bu mucc ayib yaakaar naa ne ñoom Cheikh Jaxate mii daan na leen ci gis waaye mosuma xam ne sa diggante ak ñoom Cheikh ak sunu baay Abdoulaye mii noonu la demee waaye ko xool seen kanam xam ne Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dund ñu ne ñaanal suñu borom yokku leen. Sëriñ Abdoulaye mii moom mooy jox sagari njaam sëñ bi sunu bàjjen Asu Jaxate ñu ngi koy siyaar ci émission bi di ñaan sama borom. wax nañ ni bu sëñ bi Moussa ñëw fii di tudd si sama doom yi jaay yii mbaa kenn ci kër gi danan ko balaa ngaa def dara na nga def li ab jaam di def ci kër sa ngam nga xam ni am na ci bis boo xam ne daf ne ko jóg damaa bëgg nga takk ndiggali te fekk ñu jox la sa njaam kon day mel ni barab bii ni ma la waxee sànq pàkk la ci pàkkub Sëriñ Saliou Touré yi ndax nangoo nañ ci suñuy jaay Sëriñ Abdoulaye mii mu wax nañu bokk na ci barab yi ci suuf boo xam ne Sëriñ Saliou Touré nekk na fi tegu na fi fukki fan ak ñett wala juróom yoo xam ni lekkut naanut defut dara nekk ci boromam rek nga xam ndab liñ koy dugalal suba noonu lañ koy génnewaate ci ngoon biñ koy dugalal ci ngoon noonu lañ koy génnewaate ci suba gi nekkal boromam kon day mel ni kër gii kër Sëriñ Saliou Touré la ay sangama fi nekk alala fi nekk lépp ma fi nekk kon noonu yi rek la demee ñu la koy leeral ci kër gi ci nga tàbbi ak sunuy jaay Sëriñ Abdoulaye ñoom nag ñooy borom yëf yi. waa région ndeysaan ñu ngi may signal ni ma interview yi mu ngi jàll foofu xam naa ne tey moom lii c'est la première fois ñu daa koy doxal ko suñu Xaadim suñu borom yàlla na yàlla doole taxaw defal la tawfeex ci barke Cheikh Saliou Touré kon dañuy daal di dem ci interview yi rek ci ku ci mel ni sëñ Omar Sow nga xam ne si kilifa la ci kër Sëñ Saliou Touré di ko baax wax dëgg yàlla ñu koy nuyu moom taw partage xam naa moom la ñuy dugal rek bu ko defee daa koy jox mbokki internet yi ñuy seetaan fii ci Ahmadou Bamba Kenn TV incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di siyaar bu baax Serigne Khadim Thiam maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax tey bëgg lool di sant waa Kenn TV ci yaatal gi ñu yaatal liggéeyu Serigne bi waaye Serigne Khadim ñu ngi lay dalal bu baax tey bëgg lool tey santal Serigne Touba te xam ni lii moom sag la ci képp koo xam ni yaa ngi kër Serigne Saliou Touré rawatina ngay ab murit ndax man mii di wax de jaxasoo nañ loolu mën a Serigne Khadim ndax école bañ doon jàngee annexe ñoo ko bokkoon waaw mu leer ma ni bu dul woon Serigne bi maanaam man ak moom kenn duñu jiitu ci bandi yi gën a mag ci Sénégal bu ñu leen di lim ci la ñuy bokk waaye nii ko Serigne bi def nag maa ngi fàttaliku am nay jamono 99 2000 mu Serigne Khadim ci am di dëbbe benn bidaa di yóbbu Serigne Youssou Ndaw Serigne bi di ko déglu ba tàng jër génn jox ñu ay bagage moo xëyee dem di ko siyaara mu ne ma démb seen miraade bi moom rek ku ko doon jàng ma ne ko Sëñ Xaadim Caam mu daal ne ma démb de delloo na ma jaareem ko sëñ mën mbasi rek ngeen ma delloo démb jàngkat nag bu fekkee foofee la jaar di delloo Sëñ Saliou Touré ca njaareem ci njàng mu tegoo bu baax kon jaadu na waa Kennal dalal ko kon ñu ngi koy wax di ñaan lépp loo xam ni barkeeb xasida la yal na sunu borom wàccee ko ci kawam lépp it loo xam ni maanaam saa borom dogal na muy barkeeg daraja ak maqaama yal na ko sëriñ bi defal ci barkeeg xasida Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi sant waa Kennal bu baax a baax a baax benn laaj nag laa bëggoon laaj mooy sëriñ Xaadim mooy ñun dañoo bëgg a jëriñu ci xasida yi bëgg koo laaj moom mi nga xam ne nuur na ci xuus na ci joow na ci ba costé ñu koy laaj ku bëgg a jëriñu ci xasida yi nu muy def ak fees di jaar asalaamaaleykum wa rahmatullah. tubaarkàlla macha allahu rabbi tubaarkàlla ku dégg ñooñu nga xam ne
yaa ngi ñoom démb leen ndax ku naan ay 1990 rek yooyu moom yàgg na si Cheikh waaw kon xam naa dañ la jox nga toon ci laaj boobu rek ku bëggoon a jariñu ci xasida yi nu muy def. ñu nuyu ko moom suñu Omar Seydina Omar moom moo yoroon kaddu gi ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaay moom it di yëkkatiwaat kaddu seeda yooyu rek jëme ko ci moom it ñaan sa borom dolli ko tawféex ak i ngërëm ci barkeb Sëñ Saliou Touré. xasida yi nag moom jëriñu ci mooy ne ci rek ne ci ngir Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa nekkee ngir Sëñ Tuubaa nag Sëñ Musaa Ka dafa waxoon ni sëñ Bamba am solo lu ñuul bokku ca kon day mel ni xasida yi ku ci nekk moom da nga ci nekk te bañ koo boole ak dara lu lay taqal mbaa lu lay tilimal ci lenn loolu nag mënta am ndaree ndimbalal yàlla kon ku ne ci xasida yi yaa ngi ci biir ndimbalal yàlla kon ndax maa ngi dañoo waxoon ni ki gën a ayib ci nit ñi nga bëgg mu dimbaliku te xamoo nooy def ci mu dimbaliku nga seen ko mu takkoo xasida yi ba koo xasida yi la xasida yi bëgg moom lam bëgg ci boppam mu tële ko wala la ay kilifaam bëgg ci moom mu tële ko xasida yi dana ko ci def te du ko yëg kon ku bëgg a jëriñ ci xasida yi nekkal ci xasida yi rek loolu rek mooy njëriñ li. suñu Omar Sow nga xam te si di ku baax di sa waay xam naa kon dañuy demaat ci beneen mbokki internet rek ndax yaakaar naa ne question yi moom xaw naa takku macha allah rabbi kon dañuy dem incha allah rabbi. maa ngi lay saarat bu baax a baax a baax di la jox sa wàccu bu baax tey bëgg lool ci daal boobu nga dalal Serigne Khadim Thiam moom Serigne Saliou Touré mu baax moom nga xam ne day kenn ci sama jëmm ju ñàkk solo ji Serigne Khadim muy ku baax donc fi siyaare bu baax te di ko ñaanal yàlla sa borom sàmm ko aar ko guddal fanam may ko wér ba mbébét yi mu am yëpp bëgg ko liggéeyal Serigne Saliou Touré mu baax mu tedd mi mu defal ko ci lu kawe njortam sa borom bàyyi ko ci kanamu njaboot gi bàyyi ko ci kanam mbooloo mépp Thiam noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax te di bëgg lool nag di bëgg lool ci sa émission boobu ñu la invité te di la ñaanal yàlla di wax yëkkati sama kàddu ci ñu dugg ak ñu duggul ci mboolem daayira Nasru Minallahi bi nga xam ne Serigne Saliou Touré mu baax mi moo nu boole ak moom mi muy sunu jëwriñ di ci jàmbaar lool di ci koo xam ni kenn la ci kon su ngeen ko dalalee ñun du ngay faw yëkkat suñu kàddu xam ne ko ni ko waa Nasru gépp ñu ngi ànd ak yow émission bi waa Nasru gépp it ñu ngi lay sant ci sama kàddu na nga xam ni mboolem daayira bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñëpp maase na sant la ci taxawaay ak doxalin. waaw ñu laaj ci Serigne Khadim ñoo ngi lay siyaaraat bu baax Thiam moom Serigne Saliou Touré di bég lool nga laaj Serigne Khadim Serigne Saliou Touré lu mu la defal. benn laaj bu am doole de Serigne Saliou Touré lu mu la defal. ñu ngi delloo nuyoo soxna Ndeye Badiane Touré bàjjen moom it di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ñaan sa borom gën ko wéral te gën ko yàggal ba li mu naa liggéeyal Serigne Touba ci keppaaru Serigne Saliou Touré mu def ci kaw njortam Serigne Saliou Touré lépp la ma defal lépp loolu moom it naan no comment moom lépp la ma defal waaw. fii Serigne bi nga leeral nu ci lu bari loo xamante ni xamaguñu ko te bëgg nañu ko xam ak si kan mooy Serigne Saliou Touré li lay laaj ginnaaw moom xam luwul sax waaye nga baaxenu rek ci jëmmam ju tëdd ji tuuti ñun ñi nga xam ne démb lañ ñëw te yéen ngeen jiituñu fi foofu gën nu ko xam nga xam ni daanaka kees ñun bokk nañ ci waa kees ñu ko gën a umpale kon noo ngi sakku ci sa jëmm ji tëdd jooju nga waxtaan tuuti ci Serigne Saliou Touré mu baax mi. soxna Ndeye Badiane moom yaakaar naa ni moom ku ne xam na ko moom daanaka bàjjan sax leen koy wax. bëgg na tamit loolu wax nga daal ci dikk rek leeral leen ci lu bëree bëri ba nga xam te ni incha allah rabbi dinañ ci gën a géeju ndax jëmm la joo xam ne moom tamit kenn mënu koo xam waaye bëgg na tamit nga leeral ñu suñ Cheikh Saliou Touré. Sëñ Saliou Touré nag moom xam naa ni duñ ci mën a sori ndax li ko waral daa bëri lool duñ ci mën a sori waaye sëriñ bi moom ci gàttal rek kan mooy Sëñ Saliou Touré moom dañuy daal delluwaat ci ginnaaw ci lii ay waxama lii njabootu Sëñ Tuubaa yi ñoo ko def ci moom muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké
ak ay rakkam sëriñ Chouaïbou sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Saalihu Mbakke Cheikh Murtada Mbakke ak seeni jigéen ñoo ko tànn ci sëñ Tuubaa indi ko Thiès sëñ Abdoulaye wax ni yéen waa Thiès dina leen indil ku leen yeggale ci yàlla koo fi mës a gis muy dox ci yoonu yàlla yegg ci yàlla la bëgg koo mës a gis laa wax muy dox ci yoonu yàlla yegg la bëgg guleet ci sëñ Saliou Touré ci taarixu lislaam ñu jël nit yóbbu ko ci barab ni leen nit kii moo leen di yeggale ci yàlla benn boobu la ma sa am vidéo yi ñu ngi fi Cheikh Muntaxal Bachir yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Abdoul Khadir Mbacke dafa gane si fii ci kër sëñ Bachiru gii Thiès ñu dala ko fii kër sëñ Bachiru gii ci jàmm gën vidéo yooyu ñu ngi fi sëñ bi it nettali na ko nee na Cheikh Muntaxa ni ko Mbacke de région bu ne bu ñu fa amoon de ku mel ni Saalihu Touré yoonu murid dina gën a jëm ci kanam sëñ Abdou Khadre dag ko wax yi ni ko Saalihu Touré kenn lay doon kenn la Saalihu Touré kenn lay doon kon tànneefu sëñ Tuubaa la ci biir gaa yi sëñ Tuubaa yi mu jagleel ko Thiès ndax li Thiès ëmb loolu du ma ci dugg waaye dinañ leen indil ku leen yeggale ci yàlla kuy eggale ci yàlla moom sëñ Tuubaa lañ ci xamoon moo tax bi Baabul Muridiin jógee ni ko damaa bëgg a yegg ci yàlla Cheikh Ibrahima mës na xibaar ak njébbalom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe bi mu ñëw sëñ Tuubaa def ni ko yàlla tànk bi yàlla lay topp ba ci yow xaw ma fu mu la jàlle kon yàlla looloo nguut kon sëñ Tuubaa lañ xamoon ci kuy yeggale ci yàlla gannaawam kenn lañ xam ci kuñ ñi mooy yeggale ci yàlla te doomi sëñ Tuubaa moo ko wax lu mu wax dëgg la ñoom laa yantiqu anil hawa lu ñu wax dëgg la ñoo ne sëñ Saliou Touré yéen waa Kees dinañ indi ku ne yeggale ci yàlla sëriñ biir wax ni sëñ Tuubaa ko fekk fii ci tund Jobaas ni ko Saalihu fi ma sampoon sama illeer bi di ci bayal lislaam ba ma ko sampee ba tey kenn sampi ko awuma ci tool bi dan nee na joxoñ ko pàkk bii di yekkay murit nee sëñ bi nee na mës na dox ak bis sëñ Saliou yónni ko fii ci kër sëñ Fallu gii mu ànd ak sëñ Omar Diouf ñu dox ba lam romb pàkk bi fekk nga defoon ko tappatum ñam bi mu ne ko Omar pàkk bii di sëñ Tuubaa jox na ma ko gannaaw sëñ Saliou Touré ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ñu nitul xaal la loolu buñ ci eggee ci suñu jaay dina ci leeral tuuti sëñ Ablaye Baye lu mu mës a wax rek dañ koy jàppee nit ku xaalu moo wax ndax fi mu tolloon ci yàlla mu ne ko Omar de pàkk bi sëñ Tuubaa jox na ma ko mu ne ko waaye da ngaa alooti rek nee na dox nañ fanweeri at pàkk bi ñu koy soog a def ko kër sëñ Tuubaa mu fi ba 79 mu fi soog a ñëw nga xam ne ndigalu sëñ Tuubaa lu ñëwoon ca booba sëñ Abdul Ahad di ko soog a eggale 79 kon sëñ Saliou Touré moom du ko ñuy xam ñun fa lañ ci yem xanaa bu ngeen ci bëggee xam daanaka sëñ Alioune buñ noppee rek ñu tourné kii yi ndaa jox samay jaay laaj ko ci ndax moom mbokkama xaritama xam na ci moom lu bëri. macha allah wax dëgg yàlla day man mi di wax yooyu gën nga maa bettati ndax lii nga leeral man wax dëgg yàlla musuma dégg ko leeral mën naa ni sax wallahi azim soxna Ndeye mi dañ koy sant ndax li nga leeral nii cëpp lépp ci moom la xam naa dañuy demaat daal di jëlwaat benn question incha allahu rabbi boo xamante ni si sunu mbokk la. Xadim bismillahi rahmaani rahim waa émission xam sa jàngat Kennel TV man la Xadim Tall depuis New York asalaamaaleykum maa ngi nuyu sëñ Xadim Thiam bi nga xam ne moom lañ dalal tey dalal ngeen ko mat a dalal di ziar ñuy organiser émission bi yëpp. di leen wax ni sama contribution lay indi di ziar ki ngeen dalal di leen ziar yi ñëpp di ziar mboolem ñi nga xamante ni ñooy déglu émission bi di wax ni kii kat di sëñ Xadim Thiam ñu nekkandoo woon ci daara Hizbut Tarqiyyah bu Thiès xamuñu ci moom lu dul liggéeyal sëriñ bi xamuñu ci moom lu dul bëgg sëñ Tuubaa bu wóor xamuñu ci moom lu dul di ko jox addiya bu tàmbali ci xasida yi di def kuréel ci biir daara Hizbut Tarqiyyah bu Thiès jàmbaar ca lool ba tey jii fii mu egsi nga xamante ni tey jii royukaay la ci biir jànkatu xasida yi nga xamante ni dañ koo jiitu dañoo xam ne mu ngi ñëw te incha allah rabbi ñoo ngi koy ñaanal fépp fu ëpp jànkat di egg yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal lu kawe njortam ñi ko féete ginnaaw itam dañoo xam ni ku ñu mën a roy ci moom la ci pësseefu ak dëggu ci li muy def
ci koo xamante ni geesul li mu weesu waaye mu ngi xool toujours rek la ca kanamam waaw kon nag duñu def lu muy ñaanal ko surtout suñu borom defal ko ci ndam ku am kóllëre la nag fàttewul ñu tudd démbam ñoo ngi dajawaat ci groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy diwaanu xasaayit kóllëre ñu dajawaat fii man ma nekk secrétaire général bi mu waay doon koo xam ne comme pësef lu ko am yëg ko xewle ku ne ci bokku taalibe yi fàttewul kenn xeebul kenn xeebul dara mu ngi ànd ak ñëpp rek ci li nga xamante ni moo ñu lëkkale muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi kooku nag duñ def lu muy sant ko di ko ñaanal fépp fu mu bëgg a egg ci li nga xamante ni moom la soobu yàlla na ko fi Sëriñ Tuubaa defal lu kawe njortam ñu ngi koy sant di ko gërëm di rafetlu ab taxawaayam ko am fulla ci boppam la jànkatu xasida yëpp war nañoo rey ci moom jërë ngeen jëf. tubarkalla kooku nga dégg mooy waxee ba foofee ca New York nga xamante ni si wax dëgg yàlla sa nit la moo seede ci seede rafet mën naa ne tey moom c'est spécial xam naa ni moom daal yàlla xam dee na waaye nag yàlla na suñu borom gën a kàttanal xam naa dañuy daal di wax sunu mbokk sponsor yi mel ñoom ñoo jàpp ci lii ba ko ci mel ni waa New York ak àddina bi yëpp dañu topp ci chaque bés bi nga xam ne si mooy mardi ñu siy jàpp di ñu dooleel di jël seen alal di ko ci def ku ci mel ne soirée Kenkayre fils nekk ci fii ci Thiès di jaay matériel yu am solo wax dëgg yàlla ak Touba Palen di jaay matériel téléphone ak Jaribatu base nga xam ne si wax dëgg yàlla seen gàmm gi rek moom moo base jàkka ja ku ci mel ni GMT nekk fee ca marché bu mag di def liggéey mucc ayib ak Infotech ak EMC wax dëgg yàlla di établissement waaw wax dëgg yàlla waaw ndeysaan mu nga xam ne si wax dëgg yàlla sunu kër la xam naa ne sax dañ gën a yaatal ci loolu incha allahu rabbi ak ku ci mel ne bu suraana jëm sa suna nekk fii tamit moom tamit wax dëgg yàlla di jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax kon dañuy dem passe bi daal di ñëwaat bu ñëwee daal doog a àggale incha allahu rabbi kii Kenkayri soirée et fils moo leen di dalal ci makkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde Kenkayri soirée et fils mën ngeen faa am lépp luy xeetook ciment fer béton lavabo chaise anglaise ba ci peinture te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde wala ñu ci numéro yii 33 951 37 95. wër seen njàkkare ci portable bu garantie ordinateur portable ba ci caméra de surveillance jeex na tàkk waaw ay accessoires ak maintenance caméra de surveillance maintenance informatique liggéey bu sell te wóor garantie bépp xeetu téléphone soo yegsee ci Lamp Fall GSM ñu dalal la tatagal la jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib nekk ci marché central jàkkaarloo ak cinéma Agora am ci Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakor Fall ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib di def it réparation téléphone portable di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. da nga am xew-xew soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll kaay ma wax la Jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor waaw ak Jaalibatu bâche équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew taamu leen Jaalibatu bâche waaw seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Maktar Ndiaye ci 78 543 52 56 78 543 52 56. alhamdulilahi rabbil alamin di wax ne wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan ci jotaay bi ñu toog tey mi ngi soo xam seen jànkat ki la nga présenté seen mbokk seen xarit Bouna Zikroulah bu Thiès kii dalal tey nag ñëpp xam nañ ko kooku mooy seen Khadim Thiam mu Cheikh Saliou Touré borom Jazaawu Sakkoor borom xasida yu neex yi borom rajo si kon xam naa dañuy dem ci ba léegi question yi rek ndax mbokki internet yi ñoom ñu ngi sànni seen laaj boobu ba léegi xam naa dañ leen di bàyyi ñu daal di doxal bu ko defee ñu daal di doog a continuer ci laaj yi ñu koy laaj entre ñun. waa Kennel bi TV ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di jiital ci ziar bi Seydina Alioune Souaré ak ñu mu seqal liggéey bi ñëpp rek di am mbégte lool nag tey jii ci ki nga xamante ni moom lañ dalal muy suñu lépp di suñu jëwriñ suñu Khadim Thiam nga xamante ni suñu magum taalibe rek xasida di ci am mbégte lool nag di bég lool nag ci jotaay bii nga xamante ni moom lañ ko dalal nga xamante ni ku ko xam rek xam ko ci kër Serigne Saliou Touré
nañ ko ba dañuy wax ni Serigne Khadim moom Serigne Saliou Touré waaw ñi koy ñaanal bu baax a baax fépp foo xamante ni bëgg na faa egg ci xasida yi mu am ci lu kawe njort ci barke borom Touba ak xasida yi. Serigne Khadim de témoignage bi ñuy def ci moom mooy koo xamante ni ku baax la ku yëg ñëpp te lépp loo ko yëgal mu teew ca ba noppi bu ñëwee danaan tekk ba nga jox ko mu jàng loolu lañ xam ci moom ci maanaam baax dëggu bëgg sëriñ bi yëg taalibe yëpp rek loolu daal xam nañ ko moom. di jottali nag kàddu gii ci turu daara ji Ahmadou Mouhniyane wax dëgg yàlla it mu fasante ak ñoom kóllëre bu baax a baax a baax doon koo xamante ni da koy doxal kóllëre gi ñu am fu ñu teg lool sax ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax fépp mu am yéene egg ci xasida yi mu am ci lu kawe njort barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax di siyaare tamit mbokk taalibe bi yëpp nga xamante ni ñoo taxawal lii nga xamante ni ñu ngi koy def di ci jàppale mbokki jàngkatu xasida yi ñu ngi leen di ñaanal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydina Aliou Souaré ñoo ngi lay ziar di ziar waa Kennel Serigne Touba yëpp di leen ñaanal tawfeexi Serigne Touba di leen ñaanal yow it tawfeexi Serigne Touba ndax jëmm ju baax nga. di ziar Serigne Khadim Thiam moom nga xam ni mooy sa invité tey jii ci xam sa jàngkat ak Serigne Bouna mi ngi ko àndal di leen ñaanal ñëpp tawfeexi Serigne Touba waaw Serigne Khadim moom day sunu mag di sunu xarit di sunu lépp. donc koy ziar di ko ñaanal ci barke Serigne Saliou Touré mi nga xam ne amul lu dul moom lépp lu mu bëgg ci xasida yi rek sëñ bi defal ko ko wax dëgg yàlla sunu mag la ci xasida yi bu mbokk gépp jàllee bu mbokk gi jàllee sunu mag la ci xasida yi waaye nit ku lewet la waaw amul benn jafe-jafe nit ku lewet la waaw xanaa kay question bi ma koy laaj rek mooy moom Serigne Khadim Thiam ak xasida yi nu mu demee loolu rek lañ koy laaj waaw Serigne Khadim Thiam ak xasida yi ndax danoo gis fii jànkatu xasida yi am na ci ñoom dañuy bàyyi lépp jàpp xasida yi dong waaw waaye moom dañ koo gis mu nekk ci li sëriñ bi diggee woon muy bi xidma ak xasida yi moom ñaari la boole ñu koy laaj nag Serigne Khadim Thiam ak xasida yi nu mu ci nekkee. tubarkàlla macha allah di ko nuyu moom tam au partage di sunu xarit di sunu soppe di sunu mag di sunu idole moom tam muy Serigne Khadim Seck mu Cheikh Sadio Mbaye di ñaanal yàlla suñu ba defal ko tawféex defal ko gudd fan di ku baax di sa mbokk deret ak lépp wax dëgg yàlla moom tamit sa sang yi la bokk tabarkàlla macha allah waaye kon dañ lay jox rek duñ ko guddal wax dëgg yàlla di ko nuyu moom tam dur bi Alaaji Jaxate di ko baax moom tam wax dëgg yàlla moom tam yaaññi lool borom Jalbatul Maraaxib macha allah rabbi ko xool kanam nga xam ne murid la tabarkàlla suñu Xaadim question boobu mu dugal ak ñeneen ñi am nañ si ñoom dugal nañ ko dama bëgg nga tontu lépp rek benn yoon mën nañ koo tënk ci rek Xaadim suñu Xaadim Thiam ak xasida yi di seeral bu baax a baax di seeral sëñ Alaaji Madi Kaba mi muy tabbi ci liggéey bi léegi di ko jox wàccuwaayam bu baax di nuyu sëñ Xaadim Tall mi njëkk bàyyi ko ba New York moom it joxe kàddoom di nuyu bu baax sëñ Modou Fall xasida moom it di sunu rakk di sunu jëwrin di nuyu it sëñ Xaadim Seck xasida moom it ci seere yu rafet yi moom it di ko jox wàccuwaayam di sunu sang di sunu rakk it ci lépp sëñ Xaadim Thiam ak xasida sëñ Xaadim Thiam daal sëñ Buuna xasida mooy léppam lu mu am xasida nu mu mel xasida ku ko xam xasida fuñ ko dégg xasida léppam xasida léegi nag dafa am lu mu wax ci xasida ñi nga xam dañoo ba lépp ne ci xasida yi ak ñi nga xam dañoo ne ci xasida yi boole ko daan doole foofu dama ciy taxaw tuuti man bu ma la rombee di daan doole sax xasida moo tax may daan doole xam nga loolu mooy lan maanaam kii ni daa bàyyi lépp jàpp xasida daa am bis ñu am daayira Sëñ Aliou fii Daaru Mbaay am sunu baay Abdoulaye Touré yàlla na ko yàlla dolli leer ak ngërëm te jéggal ko am ku laaj addiye ci moom ci ndawi jànkat yi laagal ko ab lim ba noppi daal di am lu mu ca nu mu ko defee am lu mu ko jox am lu mu téye mu tàng ca lool bi ma ko yëgee man ndax gannaaw man lañ fekk ci daayira bi
ma soññe ci tuuti nag man leen buñ bëgg ta jaay sunu ngor ak sunu jom ak sunu dignité nañ boole xasida yi ak gannaaw eggaguñu fuñ ñuy bàyyiloo lépp ne ci xasida yi ndax da nga am photo lu foo xam ne sëñ bu na maanaam sañotoo defe ci dara xëy na sax laay wax xëy na ndax amul ku toll fu mu sañ te deful dara ndax jànkat boo gis am na benn temps bu libre nag kum ma doon laa la wax bu newul ci lii ma nga ci leneen kon bu fekkee ni xasida yi da nga ko def ak jaamu yàlla war ngaa wut ab loo xam ne nii moo nekk sa daan doole luy sàmm sa ngor ak sa jom ak sa dignité moo waral man kat bu tabaski jotee bu ma amul lenn lu ma def dama ñëw ci sëñ Cheikh ne ko làmbale ak sëñ Alaaji ngeen alma foofu nangami million ñu abal ma man docteur Mbodj alma ci li nga denc jabel xëccal alma ci li nga yor li nga leen si waare alma ñu alma ma takk 100 millions dugg ci àll bi wuti xar ñëw toog fii di jaay loolu xasida la ndax ñi ma jox alal jooju xasida yi képp moo tax ñu am ci man confiance totale boobu ba mën a yëkkat seen alal jox ma ndax duñ ko jox keneen wér na ma duñ ko jox keneen kon buñ ma ko dee jox man xasida yi nga xam ni ci laa nekk ngir sëñ Tuubaa ñu am ci man kóolute mu wér leen ni seen dërëm du sànku moo waral ñu jox ma loolu kon xasida moo may liggéeyloo waaye loolu nag moo gën nga ne ci xasida yi kat nuur ci durus bu subaa nga soxla am xarum tabaski dem fekk ñoo xam ne nii xasida ñoru leen sëñ Tuubaa ñoru leen dara ñoru leen nga fëgg buntu bureau bu ne nga dugg fa taxaw fa ni fa naam daraame mën a diw jànkatu xasida futti koon liggéeyu moo ko gën ci man ensingalune man lii laa gëm ci xasida kon moo tax suñu Xaadim Sekk di def ci laaj bi xasida kat da nga toll foo xam dana ànd nag daan doole ndax liggéey jaamu yàlla la xasida yi jaamu yàlla la liggéey la ngir tedd la waaw ñu ziyaare bu baax di ziyaare sëñ Xaadim Caam xanaa di sàkku ci moom rek ni ko li nga xamante ne daal sëñ Tuubaa dogal na ko ci moom mu man ko lool muy jàngum dëbbe te mu cosaane lool loolu daal nekk mbokk taalibe moom ñu ngi sàkku mu am œuvre boo xam ni dana ko def moom nit ñi man di ko bëggee moo xam mu comme ni ma ko doon waxee rek mu kuréelam goo xam daal de dëbbe muqaddimaat ba mu jeex wala midaad yi moo xam mu bokk ko ak ancien Ndiaye moo xam moom képp mu dëbbe ko su ko defee loolu moom dana am solo loolu daal nekk ñu koy sàkku ci moom ak di sàkku moom maanaam ñu ngi gën di bëggal ci jàngum rajas mi ñii man di am ay œuvre ci lu bëree bëri ci lu gën a yaatu nekkoon ñu koy jaare bu baax a baax